julit bi da koy dikkal lu bari ci biir julleem wala ci biti julleem ay xeytu xalaat yu ñaaw ak jax jaxle yu rafetut fikk sak nekul nak ni lool ci sheytaan la bayiko ngir sheytaane kat da fay xër lool ngir reeral julit bi xagn ko yi way tamit soral ko yi bobule bok na ci yermande yalla ci jambi ni yalla du jappé dooma adam bi xeytu jax jaxal yoy fi lek nak waxuko wala bok jefeewuko yunus yalla bi sallallahu alayhi wa sallam ne yalla kat djegal ne xet bi la nga xamantene ñoom daf leen di jax jaxal wala seen xel lum leen di wax fi lek lolu waxuñu ko wala bok jefeewuñ ko sheytaan da fay dikkal dooma adama diko jax jaxal ci ay mbir yu ñaaw mo xam lolu ci akku yalla la wala akku yunus bi wala ci akku diine bi jutti bi duko bëgg duko gëreum waye daw bi ngui koy daw ak bañ bi ngui koy bañ lolu da fay woné wirup ngëmum lolu tax ay nit dekkolu ni ñont yalla bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dal di koy laaj ñu ko ñundé da fay dox suñu xel yi ay mbir yu mag lool té upp na ci ñun ñukoy wax suñu lami yonenti bi mune na ndax yeen nit lolu da leen dal ñu ne ko akay mune na lolu nak moy ngambu leer nañ julit da for ci mom mu dal di dak xetu jax jaxal yoy bu nekké nak sagal na ci mo lolu continuer way ak mom yalla mën nako jappé xetu jax jaxal yoy le lay dindi xetu jax jaxal yoy le ay mbir yu bari la bokku na ci sax ci jang alquranul karim def say ñaan say azkar gannaaw suba ak ngoon waye tamit deugereul sa ngëm tamit ci top yalla ak sore lepp lo xamantene mom ay xeytu ñaawteef la ak bakkar la waye tamit soxlaal ci bop ci jang xam xam ngir tay jang xam xam koku mo gëna mëna sonnal sheytaan ka ka tok fele di jaamu borom bokk na ci li dindi ba li xeytu jax jaxal yoy moy wax amantu billahi wa rusuli dik na ci hadithu aisha radiyallahu anha yun jali bi sallallahu alayhi wa sallam ne mune kenn ci yeen kat sheytaan bu ko dikkele mu koy wax kan mo la bind mune yalla bu mu yegg yow wax la kan mo bind yalla na nga wax amantu billahi wa rusuli ngir lol da koy daldi dajal bu nekké nak xétu jax jaxal bobu la ci biir julli la na nga muslu ci yalla mu dakal la shaytané nga daldi tufli tamit ñett yoon sa wetu chamoy ngir nit dikkulon na yont yalla bi sallallahu alayhi wa sallam mune ko yoom yalla yoni shaytané kat daf may dikkel di dox tam digeunte ak jang bi may jang di ma jaxate yoon yalla bi sallallahu alayhi wa sallam mune ko koku shaytan ne buñu tuddé khinza waye sa ayde may beugatu lu melni da nga ñaan yalla mutal ci shaytané bobule nga dal li tuffi tamit ñetti yoon ci ca côté chamoy ngir lolu mokay yobbu mokay dajal